Chers internautes, chers sénégalais, maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay di remercier ñi nga xam ni am nañ confiance ci chaîne bi RTV di abonné chaque fois di xool suñuy vidéo jusqu'à la fin vraiment tey ma am vidéo boo xam ni dama ci tombé mais vidéo bi daf ma touché tellement un agent pénitentiaire boo xam ni li muy wax ni kenn mësu ko wax ci administration pénitentiaire c'est la première fois mu nekk un exemple nekk koo xam ni Sénégal ñi la soxla. Ay nit ñu jub ay nit ñu sell nit ñuy respecté projet bi jubal jubanti ànd ak nguur gi ngir Sénégal soppeeku dama def rek lu leen bàyyi leen nag vidéo bi ngeen xool ko jusqu'à la fin vidéo bu am solo vidéo bu am njëriñ vidéo bu bëri jàngat ñu xool ko ñëwaat. jubal jubanti bi nga xamante moom la président woote ci service yëpp service yëpp la wax fu am problème nañ ko wax ñoom ragaluñu leen ils sont pas là pour eux-mêmes mais pour la nation. Bon, salam alaikum wa rahmatullah, bonjour tout le monde, bonjour le Sénégal, bonjour Monsieur le Président de la République, du ministre du BSB, ministre de la Justice. Di revenir sur vidéo bi passé. Fii lépp luñ fi wax dañ ko dund moo tax. J'étais au pavillon spécial, je ne me cache pas. Dund nañ fa loo xam ni chef de service bi yor wàllu sanitaire xam na ko. Dossier yooyu yëpp dañ koy xaar pour leeral ko askan wi pour leeral ko président parce que c'est professionnel ak yeneen yoo xam ni c'est tellement grave scandaleux yi am te kenn ñemewu ko wax ñëpp nekk topp naa fiq yi topp seen ginnaaw rek naan oui loolu nag moo fi jeex monsieur le président de la République que les mesures ñu jël ko ou pas man su ma deewee wàccoon naa ak sama askan wàccoon naa ak suñu borom. Monsieur le président. Administration pénitentiaire daa am goana boo xamante ni ñu ngi koy woowee goana ñu koy séddale bi ñu koy séddale mooy agent bu nekk 25 000 ngay am par weer ñoom gradé yi ku nekk 100 000 150 000 200 000 et weeru ouverture bi nag il s'est trouvé que ni dagg nañ heures supplémentaires yi ñoom ñu dugal goana bi te goana bi dañ ko war a leeral vacation administrative lañ ko tuddee te ñoom jàngale wuñ bàyyi wuñ léegi dañ ko jël di ko tong-tong inspecteur 200 000 lieutenant 150 000 agent administratif 100 000 agent bi nga xam ne mooy liggéey di tëj di tijji di fanaan ci kaso yi toujours ki nga xam ne moom rek moo yelloo heure supplémentaire moom ñu koy jox 25 000 bëggoon naa ñëw aussi si benn cas bu am solo benn agent bu ñu dàq ci fonds Covid 19 bi kon donc waa Syntex war ngeen a xool fonds bi ngeen dugal administration pénitentiaire naka lañ ko dépensé loolu war a ñu dàq un certain Mamadou Kane bi ñuy wax naan jotul woon wàllam ci enchaînement beeg heures supplémentaires yi ñu yóbbu ko commission dàq ko donc monsieur le président la loi elle est irréversible mais bu fekkee lépp santig la ak fonds yi ak yooyu xaalis Covid beeg yooyu je pense que di dugg administration nañ ko leeral ak goana bi bu fekkee c'est légal nañ ko tolloolee bu fekkee c'est pas légal nañ ko dindi delloo ko askan parce que xaalis askan bi la inspecteurs yi di tabaxe di ci am ay biens te ñun gisuñu ko dégguñu ko donc nañ ko yemale wala nga dindi ko wala vacation administrative ñoom ñu koy def di jàngale ñu leen koy fay ku jàngalewul duñ la fay ku deful cours duñ la fay donc loolu foofu laa bëggoon terminer ak statut bi nga xam ne mënut a jàll parce que waa CM2 ñoo nekk pénitence c'est des nullards donc il faudra réorganiser le corps pour ñu doog a wax ci waxu statut voilà donc statut bi moom mënul changer je pense monsieur le président bu la si kenn soral parce que BABA bi yëpp ay CM2 lañ fi ñëwee am ñoo xam sax marché lañ leen jëlee indi leen pénitence donc ñooñu mënoo leen a jël di leen statuer ak koo xamante un gendarme qui a un BFM+. C'est incomparable. C'est dans le cadre de la dénonciation d'intérêt national. Donc ñun suñu intérêt national c'est les prisons. Bon, c'est des personnes privées de liberté et qui ont besoin d'une meilleure suivi. Donc Monsieur le Président de la République, je ne sais pas si vous avez reçu la première notification, mais la seconde serait le fonds Covid que vous avez alloué à l'administration pénitentiaire. Il a été rapporté que l'argent a été intégralement dépensé, alors que ce n'est pas le cas. Les agents qui étaient en stage comme moi durant le Covid, j'étais en stage au bataillon de santé mais je n'ai pas reçu benn yoon si loo xamante ni nañ lii yaa ko moom ci Covid bi la pour sa liggéey te agent yëpp a yem tous les agents valent amul benn agent bu am na ci stagiaire ñeneen ñi ay 15 000 lañ leen di jox 20 000 ci des yëpp ñu lekk ko dem tabaxee ko donc
nañu lijjantil fond bi xaalis Sénégal la ñu tegaat ko séddalewaat ko donc maa ngi doon ñëw aussi ci ministre de la justice di ko wax ni ko dans le cadre de la réinsertion sociale directeur yi ñoo njëkk a saboter réinsertion bi parce que ñoom amul suivi amul ce qu'ils doivent. Donc pour l'exemple de toujours Bambey, vous voyez un détenu comme Ibrahima Sarr qui a fait 5 ans ici, libéré, qui était maçon et qui travaille dans les chantiers encore, a été cherché par le directeur de Kodak comme xaj ni ko ndax lan feeraay bu mu jëloon 2 kilos 3 kilos di ko peser pour dem jënd lu mu reere parce que Touba la dëkk daf Bambey lay liggéey vous voyez directeur bi dàq ko comme xaj kon réinsertion sociale ministre bi ñoom ñoo ci war a jiitu bu fekkee aussi am na fonds réinsertion sociale ngeen fexe ba détenu yi libéré ñu woo leen mettre leen dans les conditions qu'il faut ñu dem liggéey wuti liggéey à travers ces fonds là bu amul na ngeen laaj ko président maa ngi jégalu ci kàddu yi bon donc affectation abusive yi laa bëggoon ñëw jaay doole bi ak maanaam autorités yi les inspecteurs là ñoom du ñu xaar nga def faute ñu affecté la de. Je prends mon exemple. J'ai battu le record des affectations cette année, l'année passée. Si l'on a une demande d'explication, à mon punition, à mon dara, parce que vous dites seulement la vérité et vous les dérangez. Vous devez le déplacer là. L'exemple de Samba Yassine, inspecteur biir œuvre sociale, mu ñëw ni ma raxasal ma sama oto ma bañ mu affecté ma aussi le plus loin pour jaay ma doole ah. Donc président yooyu na fi jóge quoi parce que fii nekkul ku luwaay neex def. Donc nga dem bat sa pavillon spécial. gis fa des malades yoo xam ne suivi bi jaarul yoon nga wax ko ñu ni bon vous nous dérangez encore donc affectation abusive yi da nga gis fu am évasion ñu affecté ñoo xam ne fekk wuñu évasion bi loolu am na à Mbour ñoo ñi ngi ci àll bi ba tey bàyyi seen njaboot fii donc ñoom dañuy jaay doole les agents directeurs yeeg inspecteurs yeeg ñoom ñëpp jaayante doole nañ fi nekk te esclavage jeex na monsieur le président donc nañ ko awale yoon ñoom ñi nga xam ni ñooy inspecteurs ñoo lay affecté de te ñooy lekk budget administration à la fin de chaque semestre ñu récolter ay millions bon un agent wax leen ko ñu affecté ko moom affectation bi mu gën a am ci punition mooy mettre au frigo yóbbu la direction nga lekk say millions nañ génne xaalis bi ñu lekk ci budget yi de trop yi fa des yëpp dañ ko génne teg parce que ñu ngi tabax Dakar yëpp je vous dis te dañ ko war a saytu ba xam seen salaire may na leen ko wala mayu leen ko donc lu mayul ñu nangu ko ki yor finance sax moo ci raw voilà ku ko neex mu dugal waa direction ñoom chaque mois dañ leen dugal Guana chaque mois 200 000 chaque mois 100 000 ñeneen ñi ci àll bi di rey seen bopp 25 000 par mois c'est injuste donc monsieur le président waxal ak sa gestionnaire yi inspecteurs yi ñu fi invité woon à la télé ñoom ñoo njëkk a détourné xaalis administration donc face à je ne sais pas à Dof Ndeye ñuy wax du n'importe quoi te moom moo njëkk a lekk xaalis administration l'inspecteur là je vais le nommer l'inspecteur Sow donc man nekkuma fii di raayal kenn ginnaawam nga génne suñu xaalis bala ñuy toog di défendre ay valeurs voilà donc je voudrais en terminer par les bracelets électroniques parce que fii Bambey yaakaar naa bi ñu instruire bracelet yi yàgg na am transfèrement yu mujjee ñëw ñi nga xam ne bi ñuy bind bracelet fekke wuñ ko directeur jël leen dugal leen ci biir parce que quoi dañoo génne xaalis fay ñu ajouté leen ci loo xam ne commission bu départ na bu yàgg. Donc, monsieur le président, xoolaatal sa ñi nga dénk administration parce que ñoom ils ne sont pas capables. J'aurais préféré les gendarmes qu'eux-mêmes parce qu'un inspecteur il regarde votre chaise il sera votre moom mooy sa successeur bi nga xamante ni dafa légitime donc tout ce que vous mettez sur la table dañ koy waxtaane amul sanction bu jaar yoon amul lépp dañ koy waxtaane parce que successeur am moo toog inspecteur comme lui di def ay conneries donc monsieur le président ñun moom duñ noppi tant que réglé woo problème yi. boo ko réglé wul aussi population bi dinañ jóg réglé ko seen bopp wala ministre bi réglé ko donc maa ngi bëggoon terminer ci œuvre sociale nga xam ne moom lañ dénkaat Samba Yassine bi lekkoon suñu budget Saint-Louis plus de 40 millions mu ñëw fii Dakar di def lu ko neex lamb yi soirée yi fu ko neex mu yóbbu fa xaalis bi te kenn du ko wax parce que inspecteur la man maa koy wax léegi œuvre sociale ñu cotiser loo ñu pour dem Màkka catholique bi cotiser mandeng bi cotiser joolaa bi keneen ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp jox la sa xaalis nga dem siyaare ji Moustapha nga yaakaar ne boo demee di nga am ziar doo ko am parce que ñooñu gëmuñu kon donc waruñoo boole cotisation yi raison pour laquelle ñu bëri dañuy déposer seen démission ñi conscient ñi ñoom seen xaalis du ñu yóbbu Màkka lu ñu moomul wala du ñu leb ci banque yi di dem Màkka
donc ñu loolu arrangé wuñu te prestation yi bëriwul donc chaque année ñu ngi xaar à la retraite ak yu kenn xamul xaalis boobu kenn xamul fan lañ sutiewu te ki doon lekk xaalis bi Saint-Louis moo ko géré fii à Dakar donc c'est ñu ngi ci loxo yu wóoradi donc réinsertion sociale bi lañ doon wax ñu ñëwaat ci tool détenu yi nga xam ne ñu ngi Bambey ki ko géré mu nekk lieutenant bi nekk Bambey clôture bi dañ ko estimé woon à 2 millions de francs maintenant moi personnellement je l'ai fait à moins de 30 000 la clôture, une clôture qui vaut 2 millions. Je l'ai fait à moins de 30 000. Et pour récompenser les éléments, il nous faut d'autres et remplacer d'autres pour pouvoir manger l'argent. Et menacer d'autres même. Si il y a une activité qui est justifier quoi une facture, nous devons corrompre, nous arrosoir indi so indi ben arrosoir, nous dire 5 000, je te paye à 2 000. Un directeur. Ba pare def facture 5 000 dem envoyé Irak ñu jox la nga dajale xaalis bi yëpp man moo xool ba xool mënuma ko muñ man nangu arrosoir yi ma fi indi woon yëpp kon donc directeur buy corrompre nit la pour lekk sa xaalis bon ñëw ci suñuy chambre jël suñuy télé gi yëpp ak ay promesse te defu ci dara comme lu ñu promettroon ba jël suñuy bagage matériel ñi nga xam ne moo ne suñu nekk sama télévision ak samay matériel offert yëpp daf ñu promettroon à me remettre de l'argent et ba léegi gisuñu ko te mu ngi ak moom donc nañu delloo suñuy bagage ko matul directeur kay nañ ko wax ni ko matoo ko corruption passive lay def à travers les agents soo jàllee tu es un ami soo jàllul mu indil le problème. Bon pour terminer ci santé toujours détenu laay wax parce que prison la dermatologie moo nekk maladie bi fa gën a fréquent ak ñoom tuberculose mais dermato bi ngay dem ci infirmerie bu mel ni Bambey mu ne la awma extensible pour faj ko éradiquer ko à l'intérieur parce que majeur yi fa nekk ñemewuñu ko piquer nee nañ parce que c'est dangereux parce que xamuñu dara moo tax ñu dem PNA jël garab yëpp bàyyi fa extensible nga xam ne mooy base bi ci prison mooy tax yaram yi wér picc yi deñ tàngoor bi ñoom nee nañ duñ ko piquer parce que mënuñu koo piquer dañ ko ragal kon xamuñu dara li ma doon wax ci infirmier ñu ngi noonu kon donc il faut revoir monsieur le président ak ministre de la justice bi donc ma terminer par la discrimination bi nga xam ne nag moom la agent yi di def ci biir poste yi maanaam détenu bu am xaalis ñu yëkkati ci kaw bu amul xaalis ñu wàccee ci suuf bu amee xaalis ñu woo la may la téléphone WhatsApp kenn du la gis sa jabar soo paree envoyé ko Wave kenn du wax léegi nag ki amul xaalis gis loolu moom ñu doyadil ko joxuñu ko àq yelleefam te su waxee nga bëgg ko dóor nga bëgg ko saaga pour lan donc li fi am ëpp na monsieur le président madame ministre bi bees bi li am ci prison yi waxuñu la réalité bi dañ lay nax ñoom ñi ko diriger ñoo njëkk a nekk ay trompeur man sama baat ci kaw ragaluma leen et puis boo soxlaa preuve ñu indil la ko loo soxla ñu jox la ko pour ñu redresser ensemble ñi nga xam ne amuñu doole dañ tëj leen ñu fexe ba ñu nekk ci jàmm wér di lekk-lekk bu baax li ci des nag lijjanti wuñ ko kuy sàcc feneen loolu ngay jël fenn sa affaire la mais ñi nga xam dañu leen tëj seen xaalis nañ ko fi bàyyi voilà inspecteurs yi nag millions yi ñu lekk nañ ko génne ci Irak yi voilà ak seen comptable yu faux yooyu nga xam ne Nescafé duñu indi Nescafé de Valéa la ñuy indi Valéa exemple damay doon benn pot pour wan leen ko Valéa bii nii moom la ñu distribuer ci prison yi xam nga bii lu muy jar eggul ay 1500 ay 2000 maintenant facture bi dañuy def Nescafé à 3500 le pot wala 2000 Nescafé original bi moo gën a cher non ñoom moom la ñu naan mais nee nañ détenu yi bu bon bi la ñuy naan léegi nga wax évaluer prison yëpp ñu jox leen Valéa kon donc celui qui a fourni les Nescafé là il a plus de 5 millions et plus ci Nescafé yi muy jox prison yi donc ñun mënuñu ñu nax dañ fexe ba indi lu baaxal nit ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullah monsieur le président. gis ngeen lii mooy li nga xam ni moom la sunu kilifa gi dénoncé ci biir pénitentiaire bi donc mu nekk ay affaires yoo xam ni yu doy waar yoo xam ni rey na nit yoo xam ni tofloo na nit yoo xam ni manqué loo na nit jël ay kilifa aj leen ñi amul ñu non doy na waar jox leen seen commentaire seen gis-gis ci suuf donc boo leen pare ngeen abonné ngeen partagé le maximum te ngeen like la vidéo RTV la chaîne du respect jërë ngeen jëf.